koolodesi wona Allah wota kulesi wona Allah wota ndewesi wona Allah wota koolodesi wona Allah wota kulesi wona Allah wota ndewesi wona Allah wota koolodesi wona Allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu waa Afrique di nuyu waa àdduna di leen ziar te di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jégalu ci gëj a publier vidéo ci seen site bii di BF Info nekkoon ci ay yitte rek la waaye jàmm rek la alhamdulilah. ginnaaw loolu tey ñu ñëw ci loo xam ne nii yaakaar naa ni àdduna ñëpp gis nañ ko muy vidéo bi nga xam dafay circuler muy ay nit yoo xam dañoo defar seenum néeg ni Kaaba la am seen ab yonent di tawaaf Kaaba gi c'est-à-dire dafa am ku woote ak yonent fii ci Sénégal ñuy tawaaf Kaaba gi defar fi seen Kaaba waaw defar Kaaba moom guléet la fi waaye woote fi ak yonent moom du guléet loolu na leer woote fi ak yonent du guléet. waaw léegi kan moo leen war a wax dëgg ñii nga xam ne ni nee nañu ñoom dañoo am yonent bu bees dañoo am ak Kaaba dañ koy tawaaf yor diine ju bees ñooñu kan moo leen war a wax dëgg fii ci réew mi ñan la gan kuréel moo leen war a wax dëgg parce que mbokk yi bu ñu naxante te bu ñu jaayante ndax yàlla santuñu ko yàlla daf ñu sant ñuy waxante dëgg di laaxante biir li wa illaahi taalal karim mais lii xew ci réew mi nii actuellement mbokk yi képp koo xam ne nii l'islam mu ngi ci sab xol war nga ci am tiit nañ waxante li fi nekk nag te nag souvent ñi koy def ñëpp ñu ci bari la plupart am na fu ñu tënku léegi kan moo leen wax dëgg parce que yow tey ñii nga xam dañoo def seen Kaaba ñi dañoo am yonent dañuy aj kan moo leen di jug di leen wax dëgg kuréel gu jug pour wax leen dëgg li ñu lay njëkk a wax mooy demal nga lijjanti sa kuréel googa la fa nekk ba pare te bien sûr loolu dafa am parce que kuréel yi fi nekk Sénégal fii yëpp kuréel gu ci nekk laa la wax ni am na loo jaral lijjanti sax ngay golis ngay dem ci ñeenti lijjanti seen Kaaba gi yaakaar naa ni gis ngeen fi nit mu taxaw ni sama sëriñ yàlla la loolu moom kenn du ko weddi yaakaar naa ni gis ngeen fi nit mu taxaw ni sama sëriñ moo gën yonent bi wala boog gëw ma yonent bi sama sëriñ laa gëm loolu gis ngeen ko ak yu baree bari ndax kilifa yi ñoo ñooy wax loolu dégg ngeen leen ñu artu leen déggoo leen ñu artu leen mbokk yi gis nga l'islam kenn du ko fowe nit buy fon na dem seeti leneen ba mu des islam dafa am lu ko tënk ay texte moo ko tënk yàlla nee na yonent bi nee na faqat jeex na boroom xam-xam ba nga nawloo ci l'islam nag nga tudd ko ay waxam dëppoo ak waxu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlal loolu la yàlla sant mais toujours ngeen gis fi ñuy sàggane diine fii ci Sénégal kenn du leen wax dara jamono yee passé am na yonent bu jigéen bu fi woote woon ndax dégg ngeen ñu bari wax ci ndax ñi nga xam ne seen baat yegg na ci kaw dégg ngeen ñu wax ci xam nga sama classe gi ñoo fi nekk di wax ak ñi nga xam ne xëy na dañuy jéem a góorgóorlu ci diine ñoo fi nekk di wax ñun suñuy wax demul fu bari mais ñi nga xam ne buñ ne woon dama ne tey président Macky Sall dégg si buñ ne woon dama ne tey àdduna bi yëpp dégg ci ndax dégg ngeen leen ñu wax non et pourtant ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite kuréel yi fii kun ci laaloon sa maam tey yow ma laal maami jàmbur doo fanaane jàmm tey kun ci tuddoon rek xam nga dafa am ko woote yonent ni moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni Kaaba gi mu ngi fii day aj mais ma ni kuréel yi nekk fii Sénégal kun ci tuddoon sa maam ni man maay sëñ diw maa del si waat bere fële sa daara waa kuréel ga ñoo la fay fekk duma la wala ñu rey la Macky Sall boo ko laaloon tey article 80 dal sa kaw institution yi nekk fii Sénégal boo ci laal article 80 dal sa kaw parce que dañ naan lii waroo ko laal institution la waaw léegi yonent bi lan mooy article 80 maa ngi leen koy laaj yéen jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xanaa war naa am article 80 Macky Sall bu amee article 80 sunu sëriñ si fii am ay article 80 yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan mooy article 80 ba ko laal nan la ñu war a dalee sa kaw ak ñan ñoo war a dal sa kaw loolu maa ngi leen koy laaj mbokk yi gis ngeen bu caaxaan passé dëgg des dañoo waxantewul dëgg ñi war a wax dëgg fii ci Sénégal ñoo noppi ñaar nag moo mën a am dañoo yëgul wala dañoo yëg te intéressé wu leen dañoo yëgul nag moom bu amee seen entourage kon ci ñoom la seen entourage ñoo leen war a wax ndeem wax nañ leen bu fekkee wax nañ leen ñu noppi nag kon na leen wóor ni la leen tax a toog ci siège bi ñu toog matewuñ ko parce que nag bu caaxaan passé dëgg des
fii ñi ñu fiy wax kilifay diine ñépp diinee tax ñu topp leen topp ñu leen ci mbumu rafet topp ñu leen ci dàll bu rafet topp ñu leen ci rafet juddu diine l'islam moo tax ñu topp leen. waa léegi nan la leen ay nit di topp ci diine l'islam ñuy fowe loolu ñu tax ñu topp la yow nga ni pat noppi ca ba ñi nga xam ne ni sax seen kàddu yeggul fenn ñoom ñoo ciy wax. mbokk yi la Serigne Touba waxoon rek la ñu nettali ni moom la Serigne Touba waxoon booy boo ñun ñëpp ñu dellu ci mooy képp ku am sa diine na nga ko denc ci bëñ boobu ñuy wax roog seen ba kenn du ko mën a loqar ci ndax Cheikh Amadou Bamba li mu doon dund yaakaar naa ni kenn werantewu ko ak sunu mag ñu baax yi fi nekkoon mais génération bii fi nekk nii ñi seen kàddu yegg ci kaw ñu war a wax te waxuñu ñun dañ ñuy réeral léegi nag ku ci xam-xàmmee tam muus tuuti réer doo ko def mukk parce que da ngay dellu rek tënku ca lala fa mag borom yoon bi bàyyi loon ndax Sëñ Tuubaa moom li mu wax lu leer la liggéey jaamu yàlla point amul leneen lu ci nit yokk yaa ko ci yokk Sëñ Tuubaa liggéey jaamu yàlla la wax leneen lu ci nit yokk yow yaa ko ci yokk mais moom yokk ko foofu la nekkoon. waa léegi pourquoi pas léegi ñu ñëw ba léegi nii ñu baree fii toog ci chaise toog li tax ñu toog ci chaise bi mooy l'islam ñuy fowe l'islam di jam l'islam ñu ni pat te kun ci tuddoon sa maam tey jii bu subaa ka ko tudd bët du ko sete dina dugg ci kaso bi baa ñu dóor ko ba mu dee léegi ñu tudd ki gën ñëpp sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy fowe ñu ni pat kaaba gee nga xam ne maam Ibrahima alayhi salaam moo ko fa tabaxoon ci li ñu jàng ci histoire ñu koy fawe ñu ni pat yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ñu koy fawe ñu ni pat fii gis ngeen fi ku taxaw ni diw sama sëriñ yàlla la am na fi kenn du ko weddi diw yàlla la dégg ngeen ko fi waaw diw yàlla la ak li ñee di jëf nii lan mooy seen différence benn la képp la te pourtant ka ko wax ci kuréel la nekk lan moo tax artuwu ko lan moo tax artuwuñ ko àgg ci ba ci duma ko ñu xam ne yow ma nga xam ne yaa jiitee kuréel googu diine ñor na la mais dara Sénégal daal mbokk yi booy boo nii ma def nii ña ko ñëpp def kenn ku nekk def sa vidéo naqarlu ko yëg ni yow mii lii ñuy laal diine naqari na la te nga jéem a góorgóorlu nag tënku ci waxu yàlla akub yonentam leneen nekku fi tënku ci waxu yàlla akub yonentam ndax mag ñi ñu topp man de murit laa Serigne Touba laa mooy sama Serigne waaye Serigne Touba dafa tënku woon ci waxu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looloo tax ma nawloo ko def ko mu dib Serigne ma tënku ci waxu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leneen lu dul loolu ku ci tënku ku nu jéem a këppatal ba dugal la ci yenn kuréel yii ba xew yi bees yi nga xam ne mbumbaay dong la ku nu këppatal ba dugal la ci wallaahi mbokk yi sawara dong lañ la jëmewul la fenn furul sawara ndax li ñuy def amul bopp amul ab geen pour muy leer il faut nag ñu oser pour wax ko ku ko wax nag ñu am ful la féetale ah man saa yu ma génnee vidéo nga gis commentaire yi nit ñi di ma saaga ñii di wax ni mais amul problème man lu ma waay wax garaawul quoi mais l'essentiel mooy dinaa wax dëgg te yàlla rek tax xooluma ci ma sàmba xooluma ci ma demba xooluma ci ku ma bëgg xooluma ci it ku ma bañ l'essentiel mooy l'islam bu amee lu xew ci diine lu nu jam ci diine da nga koy naqarlu da nga koy dindeeg sa làmmiñ baa nga dindi koog sa jëf baa nga naqarlu ko sa xol man nag am naaw làmmiñ macha allah dinaa ko wax ba keroog ma koy noppee mën a wax baa mu jóg fi maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen jaajëfal di jéggulu aussi nag di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah